dalina jamm ci tas info abonel ngir dara bañu dina raw dalina jamm demb ci ngone gi ki di Ousmane Sonko genn na fele ci kërëm gogou daldi weyele genn ci mbedd yi ngir safonté ak ñi nga dañu di jeune nekkat fofu nekk ci barricade yi ci aju waye mom me Ousmane Sonko ab doxam xamna soriwul ndaxte bam doxé touti ci la gisat yeneene barricade yo xamne jeune yi defa nañ ko jeune yi nak boba ci lañ ko ni ala mik do fi jall faaw nga tourné ndax bañ nañ fitna ak it bañ mu jall barricade yi ngir ñi nga dañu di way tak der yi dal di koy japp waral ñoñe di jeune yi dal di ko delu watal ci kër ga ñun ñu weyele li nga dañ modi sunu combat lolé modi la amana demb ci fere ci Ziguin Sor ci digënté communion bi nga dañ amana digënté Ousmane Sonko ak jeune yi nga dañ ñoo nekk fofé ci buntu kërëm.